واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. ok jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk yi nga xam ne chaque jour saa su ne di ngeen ñuy bàyyi xel Mourad TV rajo Touba Far FM fréquence 105.5 tey mbokk yi internet yi tey ñi ngi fii ci ëttub Maam Saliou Fall xam ngeen ni samedi bu jot dañ koy def li nga xam mooy ndogu ziare bi nga xam mooy xalifa bi muy Serigne Assane Fall maam ñaan ko yàlla suñu borom bu jot fanam wér cëram waaye noonu lañ koy ñaane mboolem njabootu Maam Saliou Fall gépp ndokkeel baax a baax mboolem njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Baab mu dien tam ni ko sëñ Amdi Xadi di ko toggee ca Touba sëriñ Assane maam noonu la koy togg fii ci Daaru Xafoor wal ko it sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides tey nag ñu nekk ci waañu kër sëñ Baye Ndam Fall ñu fekk ab xalifaam nag muy sëñ Fall mu Baye Ndam ñaan ko yàlla gudd fan ànd ak wér toog ak nag njaboot gi mboolem ñi nga xam ne njabootu maam Fall Daaru Xafoor rawatina njabootu sëñ Fall kon sëñ Moutala bu nee tiis rek dañuy jokkoo ak sëriñ Omar Bayo mu wax ñu cosaan ndogali fii ci kër sëñ Maam Saliou rawatina waañu sëriñ Baye Ndam Fall xalifa bi di sëriñ Fallou Fall. waaw jërëjëf soxna Awa Touba moom de xam naa day mel ni baamtu lay doon rek ndax xam naa li fi jar a wax lépp day ñu mel ni ñoom ñu mel ni yéen bu ñu fi ñëwee tàllal ñu micro yi daanaka wax nañ ko. bu dul man di sama kenn ci jëwriñ ñi mu mel ni mbiru ndogu yi gannaaw ba waa kër sëñ Ndaam nosoo doon benn lépp lu jëm ci organisation bi dañ ko teg ci loxo sëñ Bada Fall mais nga xam ne daanaka lépp lu jëm ci ndogu yi day mel ni moo ci gën a mën a wax ndax fànn gu ne gu ci ne lijjanti ba moom moo ko yor waaw du ma ne moo yor lépp waaye boog moo koy coordonné waaw xam naa fi may joyal samay wax daal mooy di sant kuréel gi lool ci taxawaay bi sant sëñ Bada ci taxawaay bi di sant tam dong yi ndax xam nga xidma surtout ci kër sëriñ doole jëm mbooloo ma la doole ji dong yi la waaw yàlla nañu yàlla fayal dong yi ndax lu fi am rek ñooma waaw ndax ni ñuy daanoo ni ñuy jaayantee ni ñuy jëfe ñëpp xam ne ni lii ràññeeku na te loolu dara waralu ko lu du ko tedd gi muy sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye dara waralu ko lu Sidi Ibrahima Fall mi nga xam ne moo ñu war yoon wi waaye dara waralu ko lu sëriñ Saliou Fall mi ñuy wax ne mooy miftaaxul baabul murid waaw di ñaanal kon sëriñ Muntaxa mi nga xam ne xidma gi yëpp ci moom la jëm ndax muy sëriñ Tuubaa mu yàgg loolu te wér ak gis ni mu taxawoo ak ni mu bëggee Baay Faal yi ak ni muy yëkkatee liggéey bi xidma gi yàlla na ko fi yàlla yàggal wéral ko ak njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp moom boo ko tuddee day mel ni tudd nga ñëpp ndax mooy sëriñ Tuubaa waaw gannaaw loolu sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne moom naka jekk wax ji daa néew melul ne Omar Fall di wax rek wax ji dafa néew loolu ci jëf ji rëy waaw yàlla nañu yàlla fayal sëñ Amdi Xadi guddal fanam wala ci ak rakkam ñi mu àndal yëpp ci kër Cheikh Ibra Fall ndax kat ndogu yi du kër sëñ Amdi rek ndogu yi du kër boo koy lim du mën a yegg sax daanaka waaw waaye fii benn buntu kër la ci buntu kër sëñ Touba yi muy Daaru Xafoor yow yàgg nga fee ñëw xam nga dëkk bi nu mu tëddee ñoo ngi ni jàkkaarlu bayti gii nga xam ne fi la Serigne Saliou Fall daan jaamoo yàlla daan fa xalwatoo daan fi faj ay aajo ci këram gu tedd gi lii nag wet gi di waa kër sëñ Ndam Saliou rose blanc yi ak dong yi li ñuy liggéey lépp ci barkeb sëñ Ndam Saliou lañ koy def waaw mu mel ni nag ñoom roy la ko kaay lañ lool nag ci xidmatul maam Saliou Fall bi jëm ci sëñ Touba waaw ndax fii ñun duñu wàññi dañu yokk waaw tey day mel ni fii ñu ne nii ci Daaru Xafoor ci xidma gi day mel ni royukaay lañ ci loolu nag ñoo ngi koy sant dong yi du kenn ku du dong yi waaye ñu ngi koy sant sëñ Ndam Saliou mi nga xam ne mooy suñu waajur nàmpatal ñu ci loolu jàngal ñu loolu xamal ñu loolu waaw xam naa day mel ni su ma ko toppee dana gudd lool damay bàyyi ñeneen ñi kenn ku ci am loo ci sànni rek mu sànni ko ci rawatina sëñ Bada waaye li ma xam daal te xam ko mooy ñu ngi woote waat jullit yëpp
soppi Serigne Saliou Fall yëpp ñu waajal ndogu yi gaaw yi bii di ñëw waaw tey moom daanaka jàll na yàlla na jàll ak jàmm waaw ñu waajal bii di ñëw ba kenn ku ci nekk la nga defoon na nga am pas-pasu double ko mooy ful ko boo amee pas-pas bi rek sëriñ bi dana la gàttalu ci taw fee xam ju yaatu ji kon nag nañ waajal bu baax bii di ñëw kenn ku ci nekk ku defoon benn na nga def juróom ku defoon juróom na nga def fukk di ñaan sëñ Fallou Fall mi kilifa kër gi mu yàgg fi loolu téwér ak dong yëpp di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf soxna Awa Touba ñi ngi lay fay ab nuyoo te di la nuyu itam di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi yëpp waaye di jiital ci suñuy kàddu nag sant yàlla bu baax julli ci yonenteem bi tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér noonu it lañ koy ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo nekk ci liggéeyu jiite mboolem liggéeyu kër maam Cheikh Ibra Fall bépp di siyaare itam sëriñ Assane Fall mi nga xam ne mooy borom jotaay bii di Daarul Xafoor di beral nuyoo tam ak siyaar sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñi ci waañ bii di waañu kër sëñ Dame Saliou di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom nga fekk fii ñuy suñu kilifa yi suñu Omar mi nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi ak rakkam sëriñ Saliou mi ak sëriñ Cheikh sëriñ Abdou Chakour ñu ngi ci jotaay bi ak soxna Miss mi di suñu jarbaat ñun fekk ñu toog nii ci waañ wi di bàyyi xel liggéey bi rek ñoom kilifa yi loolu mu leen fi bàyyi toog janloo ak waañ wi di xool saytu liggéey bi rek lépp loo ci xam ni amu ci sax waaye di moytandi ko daal dara loo xam ni dafa du dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëgge wàllu organisation bi nag weesuwut li ci jiitu daal mooy ndigal li nga xam ne daal moom la sëriñ Touba dénkoon Cheikh Ibra Fall ñu tënku ca loolee doxin woowee loolu nag la ca jiitu mooy liggéey bi ñu sellal ko def ko ci yéene ak pas-pas te yàlla rek tax ak sëriñ bi ndax it day loo xam ni fi mu bàyyi ko ak fi mu jëm lenn lu ci nekk rek dafa mat a bàyyi xel ndax fii mu bàyyi ko di ëttub maam Saliou Fall te mooy ëttub Cheikh Ibra Fall ñuy wéyal ndigal loolee leen sëriñ Touba santoon ko Cheikh Ibra Fall maam Saliou àndoon ko ak moom kon loolu du lu ndaw ni ma koy waxe saa su ne rek ñun Baye Fall yi lii dafa bokk ci suñuy jaamu yàlla ndax li dox suñu diggante ak lu bari ci ibaadaat yi mooy xidmatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha bi nga xam ne ci la ñu nekk te di ko jaati Cheikh Ibra Fall kon loolee dafa mat a fonk mat a bàyyi xel mat a saytu ci anam ga gën a wér la ca dolli ko mooy fa mu jëm muy ci kër Serigne Touba jëm ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha maanaam kuy liggéey loo xam ci sa sang nga ko jëmee loolu dafay mat nga waajal ko te nga sellal ko te taxawu ko loolu nag la ñu Serigne Fallou sant wax ne liggéey bi nañu ko taxawu mooy rakkam yi dala ci sëñ Omar mii di jëwrinam ak rakkam yi mu bokkal toog ñu saytul ko liggéey bi ba lépp méngoo ak na mu war a demee dale ko nag ca ni ñuy waajale li jëm ci xéewal yi laataa bis bi ak bu ñu agsee ci bis bi yooyu yëpp rek lenn lu ci nekk nag teg nañ ko ci ay loxo yoo xam ne ñu nekk ak la ñu leen féetaloo bu dee soxna yi lan leen war ci set ak sell gi ci liggéey bi ña nga ca bu dee góor yàlla itam lañ leen ca war a jàppalee loolu lépp xam nañ ca ñoom fañ ca war a tàmbalee ak fañ ca war a yem su ko defee nag dañuy def daanaka ndogu bu jàll wala bu ñuy dëgmal koor gi bu dee fii ci waañu ko sëñ daam dañuy am programme bu ñuy tëral boo xam ni masalat ñu ne nangami bool moom la sëriñ bi digle ni bis bu samedi bu njëkk bi nañ ko def boobee nag kon bu ci nekk lam war a àndal ci ndawal lam war a àndal ci pomme de terre soble ak ya koy gunge la ki nen loolee dañuy xam nan lay toll su booba jàllee tam ba ca toppit dañuy séqiwaat jéego boo xam ne fa mu yamoon da koy jéggi beneen ba ca topp noonu waaye daal li am solo daal mooy ñu xam ni loolu sëñ Moussa Mbar doon wax naan kenn du fi jaay xawma ak mag kenn du fi jaay ak wéradi kenn du fi jaay ak ñàkk loolu daal moo valable ci ñun ñëpp rek liggéey la boo xam ni daal laaj na moom lépp waaw nen nu nekk daal war nañ ko cee tàbbee ndax Serigne Touba moo ko doon liggéeyloo sunu maam kon bu demee ba agsi fii te sunu maam jooyu yëmut ci di suñu maam képp waaye pas-pas bi nga xam ni moo boole Cheikh Ibra Fall ak ñëpp moo ñu boole ak moom ñun ñi ñuy tudd di ko tudd kon te la ca ñooñu bëgg rek lañ ci bëgg loolee nag lay tax nit ki am ko ca mooy maanaam nga tii ñu taxaw temm fas yéene maam liggéey bi fu ñu ko yenu jëmee nga bokk ca ñoo ko fay yenu yóbbu loolu daal te ku ko ci bëggit nag borom liggéey bi moom daanaka lépp moo ko yoral boppam yow da ngay sabablu rek waaye li koy sottal sax yow ci sa bopp da ngay xam ne lii borom moo ko nambi nii kon daal sëriñ bi daal mi ngi ciy soññ ñëpp ni ko suñ Omar waxee léegi day mel ni tey jii mooy ñetteelu gaaw bi mu des kon bi ci mujj gaaw bi mujj nag kon
maanaam laaj na nag fu waay nekkoon rek nga fas yéene jàll bu baax a baax ci kanam foofee kon ñi ngi ciy soññ suñu bopp di ko tàmbalee ci soññ suñu bopp waaye di soññ ñi ci jotaay bi di soññit ñi nga xam ni xaj na kàddu yi ci gisukaay gi wala ci maanaam yëg tasukaayu xibaar bi ci lañ ciy jote fu ci waaye mën a nekk daal nga yaakaar sëñ Touba mbaa Cheikh Ibra Fall liggéey bi moom loo ci mën a tàbbee rek nga tàbbee ko ci te nga xam ni maanaam gaal la goo xam ni day départ ci Cheikh Ibra ak sëñ Saliou jëm ci sëñ Bamba képp ku ci dugal sa dara dana àggin woo xam ni muccuk tey ak ëllëg doog nga ciy jëlee kon ñi ngi ciy woo ñëpp di sàkku nag ñu tënku ci ni ko sëriñ bi santaane rek mooy noonu sëñ Omar wax léegi rek taxaw ci tem te teg ko maanaam lépp ci adab muy teggin yu mat sëkk yu ànd ak maanaam ak dal loolu daal la sëñ bi woote kon ñoo ngi wàcce foofu suñ kàddu waa Mourad ñi ngi leen di sant bu baax tey ñaan liggéey bi nag ñu yàgg koo ànd di ñaanal sëñ Cheikh Fall borom digal moom mi nga xam ne mooy borom jotaay bi moom it sama borom may ko fan wu gudd ànd ak wér ndax jumtukaay yi mu ñu yombalal tamit ba mu man di yaatal moom ñu bari fekk si nañ ko ci léegi waaye moom yàgg na ci yàlla na ko sama borom dollee defal tawfeex ak ndimbal noonu la ñuy ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall di ñaanal sëñ Asan Muudu Maam ak mboolem xulafa yi nga xam ne ñu ngi toog ci buntu kër doomi maam Cheikh Fall yëpp ak doomi sëñ Saliou Fall yi yàlla na sama borom doon ak mucc ak xéewal barke maam Cheikh. waa jërëjëf ci Mourad TV rajo Touba Fall FM 105.5 di leen fàtte ñu ngi fii ci Daara Khafor ñu fas yéene seq ak waxtaan sëñ Abdou Lahad Fall doon jëwriñ ci kër gi waaye doon nag chef de village suñu koro ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd la ànd ak wér ak suñu Assane mi mu dendal waaye jaar bu baax rek suñu Assane maam mi nga xam mooy xalifa bi ñaanal ko suñu borom guddal fanam te wér cëram sëñ Abdou Lahad ginnaaw bi la nuyoo ziar la nga jiite li nga xam ne moo jëm ci wàllu organisation li nga xam ne moo jëm ci ndog yi nga xam ne moom la ñuy toggal Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo war a jóge fii ci kër maam Saliou Fall direct maam Cheikh Ibrahima Fall maam Fall Babou. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent mu tedd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhuna Ahmadul Khadim di sant suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina maam Saliou Fall rakkam ju baax ji borom Daara Khafor ñu nekk ci barabam bu sell bu tedd bi soxna Awa jërëjëf di nuyu sëñ Assane mii ñu nekk ci suñu wet di ñaanal Cheikh Mawal Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu dañu koy ñaanal sëñ Amdi Xadi xalifa général de Baye Fall mu yàgg fi te wér ak rakkam ju baax ji ne ci biir muy sëñ Assane Fall Moodu Maam xalifa maam Saliou Fall Daaru Xafoor ñu ngi koy ñaanal moom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal mboolem jullit yëpp rek di ñaan ci àdduna bi yëpp suñu borom wàcce fi jàmm ak Cheikh na amul Xadim soxna Awa ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci teew gi nga xam ne ñëw nga teew ko fii ci barab bii di Daaru Xafoor di dëkkub maam Saliou Fall ñuy def mu nekk ci ñu nekk ci wàllu ndogu yi nga xam ni at mu nekk bu weeru koor duggee dañu koy def gaaw bu nekk ba keroog koor gi jeex noonu it mu mel ni sëñ Assane Fall mi fi nekk fi sëñ Saliou wutu fi way juróom ya noonu lañ ko daan amale ba mu toogaay maam Saliou di sët bi njëkk a toog jiite ndogu yi fii ci Daaru Xafoor mu doon nag ndog yoo xam ni wax dëgg suñu borom it yokk na ko bu baax a baax a baax ba mu kawe lool leen ànd ko rakkam yi nga xam ne mooy njabootu maam Saliou yi ak taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe maam Saliou yi ñoom ñëpp ñu jiite ko nekk fi di ko liggéey bu am solo liggéey bu mucc ayib ba jëbal ko Cheikhuna Ahmadul Khadim suñu yaakaari àdduna ak àllaaxira ndax loolu mooy li nga xam ni saa su nekk rek mooy suñu wàll ci nga xam ni moom lay war di taxaw ci ndogu yi nag mu doon ndogu yoo xam ne ni ma koy faral di waxee la ca jiitu mooy ab yar ak ay teggin di sell tey sellal ndax liggéey bu jógee kër Cheikh Ibrahima Fall muy kër Maam Saliou jëm kër Serigne Touba la ca jiitu mooy ab yar mooy ay teggin mooy li nga xam ne moo ci war a jiitu liggéey bu sell teg ko ci li nga xam ne mooy ndigal li sëñ bi santaane ba jébal ko Cheikhuna Ahmadul Khadim la ca dolli ko moo di soññ suñu bopp rek di soññ mboolem murid di Baay Faal yi ñu xam ni ñun ci li ñu tënku dañ cee war a góorgóorlu ndax kenn ku nekk la nga nekk gëm ko war nga caa góorgóorlu te xam ne mooy sa mbir moo lay dimbali fii ñu nekk ci àdduna ak àllaaxira gën jëm kon ñuy soññ suñu bopp di soññ mbooleem murid yi ak taalibe yi rek ñuy góorgóorlu ci ndogu yi sëriñ bi nga xam ni kër sëriñ Touba la jëm lañ ca war ñu di ko def ba def ci lépp loo xamante ne luñ mën la ak luñ mënut ngir jëfe ndigal yi nga xam ni
suñu sëriñ su baax sa lañ fi wutu ci loolu lañ fi nekkoon ba wujj suñu borom ñu fas yéene tënku ci loolee ca di ko amal loolu mooy li nga xam ne daal ñu ngi ci samedi bu nekk ñu ciy góorgóorlu lu baax it di ñaan suñu borom dimbali ñu bañ dañu cee gërëma sëñ Tuubaa jërëjëf soxna Awa. bismillahi rahmaani rahim barke maam Saliou Fall barke maam si Ibrahima Fall babul muridina wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasir summa salatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana mat'an salatan wa hababi hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari minnal hayati wa ujri kasiri amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Asan sab dongo di sab murid di sab taalibe Moustapha Seck Baye Fall moo lay nuyu nuyoo bi may nuyoo nag mooy nuyoo suñu am di Xadi Fall jëw dañu maam si Ibrahima Fall. Sëriñ Asan sëriñ am di Xadi ngi lay nuyu ak njabootu maam Saliou Fall gi nga àndal gépp ab xolam sedd na ci yow ak njaboot gi am xelam dal na ci yow ak njaboot gi ndax liggéey bii kat gëme nañu ci ni la sëñ Tuubaa waxan njabootu maam Saliou Fall doxale nañ ko noona sëñ Fallu ko baax ka da noon xultu wayaami isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi sama tey ju nekk day gàcce sama démb te sëriñ am di Xadi liggéey bi li mu ciy bég bég li mu gën a bég mooy booloo gii ngeen booloo ak àndandoo gi ak bennoo gi kenn ku nekk topp ci ka nga war a topp ab xolum seen dëkk ku yenn ko yàlla jëme kanam waaye nag ñëpp xam ne ñaar lañu am ginnaaw yoon wi mooy taalibe gi waaye buntu lañu am ëpp caay bi maam si Ibrahima Fall mooy baabul muridiina maam Saliou Fall mooy miftahul baabul muridiina fi mu ne nii kat boo jaaree ci yoon ne loolu ba ni rëkk ci buntu ba te amul caay bi du la tax a dugg caay bi ji mooy maam Saliou Fall lii may wax nag ku muritu maam Saliou Fall moo ma ni maam Saliou Fall moo ko wax kenn dox sa digg maam Saliou mooy miftahul baabul muridiina liggéey bi itam na ngeen ko na ko ñëpp gën a bàyyi xel fa sàkkir rek fa ina sikra la ndax liggéey bii bi mu jógee ci borom Touba ñëw ci maam si Ibrahima Fall mu ànd ak rakkam ju baax ja maam Saliou Fall la mu ci diggee jar na miraasu dani doom ndogu yi ma sëñ Bambay toggloo ku ma ci defal lu toll ni ab tànk dinaa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna doo yàqu àllaaxira ab tànk nag mooy dërëm bu ñu xaaj fukki yoon ñaari tànk muy 15 ci juróom 15 mooy dërëm xoolal sàmmam si Fall yéene gi mu yéene ak dimbali gi mu dimbali moom rekkam ji baax ji waxul jox de jox ci defal la bokk xool lépp soble ci defal la bokk xam nga matt ci defal la bokk raxas ndab ci defal la bokk dañoo bëgg dimbali ne ku ma ci defal lu toll ne tànk dinaa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna doo yàqu àllaaxira liggéey bii doxee nii liggéey bi nag am murit maanaam ab Baay Faal du ko liggéeyee sago de ak jaayante lañ ko liggéey ndax liggéey bu toll nii boo ko gisee nga bëgg ko doxal ba weer wi dee da ngay jaayante saa maam si Ibrahima Fall ba ma ko borom Tuuba liggéey loot da toll ne am na bis daa jaayante fukki ndab lañ daan togg ak ñaar ak super ginaar xam ngeen ne romb na
liggéey bi sëñ Amdi Khady Fall day wax ni dañu ne Baye Fall wur ci am poos mu ni ah kay Baye Fall moo war a am su ndigal ñëwee lu nekk poos mu génne ko def ko ci ndigal la su ca dara ñëwul mu liggéey def ca su liggéey amul bu gisee ku ko wuuru na lekk def ko ci ndigal la su noppi liggéeyi say borom bor ba saamaam si Ibrahima Fall moo ko jëkk a defal boppam nag sëñ Mbay Ñang mu sëñ tay ba ñang mooma wax ca Tuuba boobu réew nii dafa am bis liggéey bii agsi ni jëkki ba mi di jot saamaam si Ibrahima Fall amul ndawal muy bi ma jógee Kees 1916 sëñ tay ba nuyu ko sëñ tay ba ñang mu ni ko sëriñ sëñ tay ba ne ko Faal mun ko añu sëñ Bàmba yi la doom mi ngi bëgg a naaj taman yi la Faal amaguma ndawal bu ca dem sëñ tay ba ne ko naaj na ba noppi kay Faal nit kiis am jëggub gëléem bu yor gëléemam doon ko jaay ca marché ba gis mbooloo mi toog mu ñëw nuyu maam si Ibrahima Fall nuyu mbooloo mi saama seen Fall lu doon koy tànk mu ne ko damaa yoroon gëléem doon ko jaay ca marché ba gis mbooloo mi toog ma ne naa la siyaare mu ne man di bëgg naa ndawal boo ma wóoloo de soo ma lebalee dinaa la fay waaye fii ma nekk nag jur ma njëg loo jaayee gëléem gi kooke ne ko fanweeri dërëm booba fanweeri dërëm nguur la gëléem mu tukkal di jar jur ma njëg fii ma toog de waaye boo ma wóoloo de boo ma lebalee gëléem gi dinaa la fay mun ko wóolu naa la faal ñu daal di gëléem gi daal di def nii sëñ Asan def ñu daal di koy tojat